xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD. kii di Amadou Ali Kane di ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal bokkoon ci candidat recalé ci élection présidentielle 2024 yi ñu daal di génn yëkkati na ŋàññ daal di koy jëmale ci plan de redressement économique social bi nga xam ne moom la premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di proposé te si li ni mel mu daal di wax que ne ci sénégalais seen wàllu bopp la ñuy jëlee lu ëpp ci seen financement ngir daal di génnee réewu Sénégal ci guutagum daal di nekk. si li ni mel kii di Amadou Ali Kane ne lu leer ba am moom mooy que ne réew yi nga xam ne ñoom ñoo gën a développé ci àdduna bi yëpp wanuñ ginnaaw ay bor yu ñuy jëlee ci ay institutions internationales. te ne li ni mel lu koy firndeel moom mooy que ne Amérique bokk na ci réew yu ëpp bor ci àdduna bi waaye tamit ne Chine bi nga xam ne ñëpp a ngi koy ñeental ci àdduna bi leb gum leb daal dinay dem ba àgg ci 85%. ba kuréel gi ñu dippee FIT bi nga xam ne moom mooy saytu bor yi ñuy daal di amal ci àdduna bi daal di dégrader seen note comme nu ko réewu Sénégal di dundee actuellement. nee nag lu leer ba am moom mooy que ne ñaar ñoom ñooy développé akub réew moom mooy bor waaye tamit moom mooy ouverture. nee nag lu leer ba am moom mooy que ne plan de redressement économique et social bi nga xam ne moom la premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di proposé Sénégalais yi ne li ni mel gulet la daal di am ci àdduna bi ndax ne premier ministre bii di Ousmane Sonko dafa daal di bëgg a sukkandiku ci ressources endogènes yi maanaam ci koom-koom bu Sénégalais yi di dugal ci nafa réew mi ngir daal di tibb si li ni mel ngir daal di suqali réewu Sénégal. ne loolee nag lu leer ba am moom mooy que ne lu mënta am la idée la bu utopique. nee nag lu sabab premier ministre bii di Ousmane Sonko di amal li ni mel moom mooy que ne dafa daal di amal ay négociation moom ak waa FMI te négociation yooyee dafa daal di njortu que ne duñ baax benn yoon maanaam réewu Sénégal du mën a sàkkooti ci institution internationale yi ngir ñooñee daal di koy lebal xaalis. waaye tamit ne ñaareelu mbir mi moom mooy que ne réewu Sénégal amatut ay institution yu dëgër ci aspect relationnel bu ko daal di mën a may mu daal di nuye ay relation yu bees ba foofee mu fay daal di jëlee xaalis. nee nag sëgëm réewu Sénégal mënatut a am bor mënatut a am ouverture ne li ni mel moom moo sabab premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di andi ak plan bu utopique maanaam plan boo xam ne du mën a am tey du mën a am suba daal di koy dippee plan de redressement économique et social si bi nga xam ne si la daal di bugg a sukkandiku ngir daal di suqali réewu Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.